asalaamaaleykum sama gars yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy wéy di ñu suivre di leen topp suñu biir chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mi dund seetaan bi dee gën nga suñu chaîne nga abonné nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ yeneeni vidéo tey nag dañuy ñëwaat tey aussi beneen astuce di la présenté waat beneen application yow mi xamante ne si ne yaa bëgg a scanner moo xam sa carte d'identité wala sa passeport wala bépp document bu xamante ne si ne rek ba nga bëgg a scanner bu la neexee nag mën nga kaa yóbbu suñuy scanner ñu defal la ko mais bu la neexee tamit mën nga kaa scannerel sa bopp sa téléphone nga sauvegarder nga denc ko comme forme PDF nag nga koy def ba sauvegarder voilà application boobu lay ñëw expliquer leen ko en plus d'abord ñu dem sunu Play Store ñu wala nag ngay def ba installer ko ak ban application la. léegi dañuy cliquer suñu Play Store naka la ñuy def comme d'habitude rek da ngay ñëw sa kaw barre de recherche bi boo ñëwee si kaw barre de recherche bi da ngay def Adobe Scanner boo xoolee moo nekk ni Adobe Scan moo nekk ni waaye moo nekk noonu tamit ñu bindal leen ko si kaw écran téléphone bi en plus daal nekk defal suñ suufu description bi boo cliquer boobu rek di nga mën a am application bi nga télécharger ko si lu facile léegi dañ si cliquer voilà buñ si cliquer application bi moo nekk noonu ñun télécharger nañ ko ba pare sax dawa bëri na nag application yu xamante ne si ne da ngay def nag mais ñun biiral nu faral di utiliser quoi muy Adobe Scan bi moom laan faral di scanner suñuy document si application bëri na nag yeneen yu koy def quoi mais ñun moom bii leen utiliser quoi voilà léegi comme que télécharge nañ ko ba pare ouvrir rek la ñuy def defee ouvrir ñu patienté bàyyi ko mu ñëw voilà bu ñëwee fii nag daf lay laaj pour nga connecté nag bu la neexee nga créé bu la neexee tamit nga continuer sa compte Google wala Facebook wala sa Apple rek léegi ñu connecté ak Google bi patienté fi ñuy génn suñ compte Google voilà léegi dañuy jël benn compte ñu connecté si pour ñu mën a am accès si biir application bi patienté bàyyi mu charge mu ñëw terminé nga remplir formulaire yi quoi sama suñu tur Omzo fii tamit day laaj date bi jour bi voilà remplir na formulaire ba pare ngay def sa tur ak sa date de naissance ak yooyu ñu def continuer voilà boo continuer nii rek automatiquement da lay daal di indi fii nag bu la indilee fii sa écran bi nag yow yaa xool waaye ñu autoriser ko pare voilà bu ñu ko autorisé ba pare léegi naka la ñuy def par exemple ñun dañoo yor sunu benn passeport fii bu ñu neexee ñu def ko benn scan ñu xool waaye léegi
ñu photo ko pour ñu mën ka scanner. bu la neexee nag mën nga kaa régler automatique nga ko kii rek fii nag léegi gis nga daf koy daal di scanner. bu la neexee nga sélectionné comme texte mais léegi procédure rek nga bàyyi mu di ko bàyyi ñu patienté bàyyi mu chargé wu ñëw comme forme PDF. voilà gis nga ni daf koy scanner ni la neexee nga cliquer fii enregistré. bu la neexee te mën nga kaa renouveler bala nga kaa kii quoi. par exemple nga bind ko ci kaw fii boo xam ne arab fi bindu janvier 2020 la neex ka ñu renouveler ko ñu bind ci lu neex ñu bind ci passeport wala te bépp document boo kii kii pour nga neex mën nañ kaa renouveler ñu bind ci mais comme bu la neexee mën nañ ko see bàyyi ni nga renouveler ko rek comme ça fi mu def big bi nii boo ci cliquer dinañ la ko mën a renouveler nga def ci date ba yëpp voilà léegi saa bi enregistré nañ ko sunu PDF ni voilà gis nga moo nekk nii nga triser ko comme forme PDF bi nga neexee nga sauvegarde ko nga neexee en plus voilà ñu bàyyi ba mu ñëw. voilà gis nga maa ngi nii day daal di ñëw quoi te dina ko mën a scanner bu rafet macha allah. boo bépp document boo si yor bu la neexoon mën nga def sa pièce d'identité sa carte d'identité wala sa bépp document rek bu la neexoon boo ko bëgg a partager kenn nga def fii partager rek nga xam bu partager ko email wala sa autre application wala nga capturer ko nga envoyer ko WhatsApp wala fu la neex rek nga mën nga ko fa envoyer quoi. wala neexatee mën nga kaa synchroniser ak sa téléphone bu automatiquement loo si dugal ci PDF bi rek day daati ñëw si sa galerie bi quoi. voilà daf ok rek. voilà xam naa ne foofu la ñuy yem ak yéen si vidéo bi j'espère que ne tamit vidéo bi leer na te xam naa dina leen neex tamit ku seeta wala intéressé nga partagé ko rek ak yeneen yi kobee ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee c'est la première fois ngay doog a tomb seen vidéo ñu ngi la invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen vidéo xanaa di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.